loo xam ne liggéey bu mën a nekk ci sa yaram boo demoon ci téeméeri sëriñ ñu seetal la ne la dañ laa liggéey lii may bëgg a wax boo ko defee liggéey bi toj tasar waaw. dal leen jàmm seen chaîne YouTube Luc Coran et ses secrets di leen ñaan bu leen fàttee abonné ci chaîne bi bës ci cloche notification bi bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk ci ñu koy njëkk jot yal na yàlla def jàmm. léegi nag kon luy toj liggéey laa leen bëgg a jox mbokk mi bu fekkee ab liggéey dafa nekk ci sa yaram nga bëgg liggéey bi toj wala sax ab liggéey nekkul ci sa yaram waaye bëgg nga kenn du la mën a liggéey ci àddina lii may bëgg a wax def ko. gis nga boo demoon ci téeméeri sëriñ ñu seet la ne la dañ laa liggéey ni ngeen may sumi nii baax na kat neex na ma kat waaw tabaarikalla ki may sum daal yàlla na yàlla sum wërsëgam waaw yàlla na yàlla xëcc wërsëgam bu baax ba mu jege ko waaw xam nga sum lu am solo la sa wërsëg mën naa sori waaye ñu sum ko mu ñëw moo tax ni nga may sumi nii daal yàlla na ko yàlla sumee sa wërsëg waaw kay looloy dëgg bu doon Maawu Siise du ko def Maawu du ma sum Maawu Siise bu fi nekkoon bu ma solee lu rafet nuñ koy tudde arrière plan wala kii encadré xaw ma daal nu ngeen koy tudde waaye daf may arrière ba ma sori nga xam ne sañse bu du mën a feeñ waaw bu doon Maawu Siise noonu lay def waaye heureusement Lansana moo fi nekk waaw Lansana moom damay sum te sum gi lu am solo na nag kuy bañ ko la sum daa fekk ne rek nga sant ndaw xam nga ñi ñaaw duñ bëgg ku leen sum tax sum lu am solo la waaw yàlla nañu yàlla yokku sum waaw lay ndeysaan te sum suñuy xéewal sum suñu wërsëg sum suñu barke sum suñu lépp waaw suñu dee daal bu mu ko sum moom na ko def arrière plan waaw dee gi moom na sori waaye daal xéewal yeeg wërsëg wi yépp na ko sum waaw loolu taw feex la du dëgg. léegi nag luy toj liggéey loo xam ne liggéey bu mën a nekk ci sa yaram boo demoon ci téeméeri sëriñ ñu seetal la ne la dañ laa liggéey lii may bëgg a wax boo ko defee liggéey bi toj tasar waaw. bindal saaru isa samsu saar wi ngay bind ba mat isa samsu ku wirat wa isa nujuumun kadarat wa isal jibaaru suyirat nga bind ko ba saar wi jeex takk saaru isa samsu boo ko bindee ba mu jeex mbokk yi wutal ñax gu sax ci kaw bàmmeel du lu xaraam du lu aay xam nga Sénégal dañoo doy waar léeg-léeg sax da ngay dugg ci armeel ya fekk nit muy wut dara nga yuuxoo ko fa sàcc wala nga filmer ko wala nga tas ko fekk defutoon kenn dara moom boppam la doon aar dañ koo jox cangaay wala lu baax ne ko li nga koy booleel ñax gu sax ci bàmmeel wala lu bokk ci armeel loola la doon wuti rek pour jëfandikoo ko nga yàq àdduna xëy na ñaan gaa wëlbatiku waaw yàlla nañ ci yàlla musal du dëgg. léegi boo bindee isa samsu nga wut ñax gu sax ci kaw bàmmeel waxuma la biir bàmmeel de kenn gasloowu la lépp lu ñuy gas ci biir bàmmeel di fa génne yax ak yooyu moom daganul dafa araam bàyyi leen ci xel waaye ñax gi sax ci kaw bàmmeel bi loola dara nekku ci. boo wutee ñax googu ñax gu wow moo gën waxuma la ñax gu tooy bu dee ñax gu tooy moom dootoo ko defati waaw yow miy dagg ñax gu tooy gi bàyyil tegaat fa ñax gu wow ngay wut ñax goo xam ne sax na ci kaw bàmmeel ba noppi wow. boo ko wutee lakk ko ba mu xëm taal ko bu tàkkee ba jeex nga daal di koy fay bu ko defee sunguf soosu bàyyi ko ci ñax gu wow gi saxoon ci kaw bàmmeel nga lakk ko ba mu doon dóom nga bind isa samsu ku wirat ba saar wa jeex nga boole ko sangoo ko benn yoon mbokk mi boo ko sangoo ñaari yoon boo ko sangoo ñetti yoon boo ko sangoo juróomi yoon boo ko sangoo juróom ñaari yoon benn yoon laa wax une seule fois dans ta vie leer na am une seule fois benn yoon nga koy sangoo ci sa dund kenn du ko sangoo ñaari yoon yi ëpp na benn yoon nga koy sangoo ci sa dund liggéey bu mas a nekk ci sa yaram day toj waaye ay ku jógati naan da lay liggéeyee ku jógati dem naan da lay liggéey ji foo jëlee ñax gi foofa la jëm loolu bàyyi leen ci xel am na solo trop lay ndeysaan waaw. beneen bi ci topp mooy lu gaaw lool ci mbirum këyit rawatina mbirum visa wala passeport wala diplôme wala ngay déposer ay këyit te bëgg ñu daal di lay woo ci nu mu gën a gaawe wala contrat wala lu manti doon
lu gaaw lool ci mbirum kayit madame Ba maa ngi lay nuyu sama soppe la sama xarit la ndeysaan waaw madame Ba soxna Umu Njaay jox na ma parfum boo xam ne ndeysaan boo ko laalee fii ba ca tëli ba wallaay ndeysaan xet gi day dem waaw parfum bu neex lool waaw parfum boobu sama mbokk taalibe cheikh yi xam nañ ko waaw ndax ñoom jël nañ ko waaw xam nga ñoom dañoo bëgg lu baax ñu ngi profité di nuyu bu baax tey siyaare kilifa gu mag googa mu di Serigne Baye Abdou Serigne Baye Abdou moom man yàllaa def ma bëggal ko sama bopp bëgg naa ko ndax fi mu bokk ku fa bokk dañ laa war a bëgg naa ko ndax xam-xam bi bëgg naa ko ndax ragal yàlla gi bëgg naa ko ndax yiw gi bëgg naa ko ndax mbaax gi mu baax waaye bëgg naa ko itam ngir simplicité gi nekk ci moom modesté gi woyof waaye bëgg naa ko itam ndax xam na lam war a nekk tamaga ca sëñ Baye Abdou ma ngi ci daara ja ma ngi ci alxuraan ja ma ngi ca téere ya ma ngi ca xam-xam ba xam-xam rek la bëgg sëñ Baye si Abdou yal na ko yàlla yokk wér te taxawu ko ku baax la waaw yal na ko yàlla may fan wu gudd lool te ànd ak wér gi yaram te kàttanal ko moom sëriñ Babacar Si Abdul Hasis ñu ngi koy nuyu bu baax di ko siyaare képp ko jot ci nuyoo bi nangu ñu ko jottalil moom sëriñ Baye Abdou waaw jërëjëf si di nuyu bu baax it suñu sëriñ di suñu xarit di sama soppe bopp man bu àddina sépp doon tànn ku ne man tànn naa ko doyloo naa ko muy sëriñ Ahmadou Rafahi moom Cheikh Mamadou Fadal tànnal koo bëgg tànnal ku la neex jëlal ku la soob man tànn naa sëriñ Ahmadou Rafahi moom sëñ Fallou sëriñ Rafa sama sëriñ la sëriñ Rafa sama baay la sëriñ Ahmadou Rafahi sama xarit la sama conseil la sëriñ Ahmadou Rafahi ku ma bëgg la xam-xam bi nekk ci moom ragal yàlla gi nekk ci moom amul benn émission buñ mas a def ci rajo bi wala ci télé bi te du sëriñ Ahmadou Rafahi bu ma ko gisee mu nettali ma la ma ca wax mooy daf ñuy bàyyi xel daf ñuy déglu di ñu seetaan waaye sama bàyyi bopp bi nga xam ne moom yéemul ci di ma dégloo ko seetaan waaye dafa yëkkati téléphone am di woote ci émission yi direct fii ci RFM Dakar bii toog naa di def émission mu yëkkati téléphone am woote direct ci rajo bi muy sëriñ Seexuna Mbàkke moom sëriñ Abdou Lahad ibnu Xaadimu Rasuul sëriñ Seexuna am sëriñ Abdou Lahad mëtuma ci moom seede ndax bëgg gi ma ko bëgg ak moom bëggeel gi ma am ci ñun waxtu wu nekk mag ñuy woo di ñu teral jërëjëf Mbàkke sama baay la sama sëriñ la sama xarit la sëriñ Seexuna am sëriñ Abdou Lahad yal na ko yàlla yokk wi rek te kàttanal ko te sàmm ko te sàmm ak njabootam te aar leen jërëjëf Mbàkke mbokk yi kon ma jox leen lu gaaw lool ci mbirum këyit yu man di doon ak lu mu jafe-jafe wutal 70 doomi guro yu ruus guro gu xonq wut ci 70 mooy juróom-ñaar fukki doomi guro yu xonq bisub dimanche ci guddi muy guddik altine nga wirda inna ahtaynaakal kawsara fa salli li rabbika wanhari inna saani aka huwal abtar nga wirda ka 1000 fois muy junni yoon 1000 fois nga koy wirda muy junni yoon gannaaw julli gee nag nga koy def maanaam bisub dimanche bi ci guddi nga xam ne boo xëyee suba altine lay doon suuru dimanche bët sedd lundi ci nga koy def dimanche ci guddi nga wut 70 doomi guro yu xonq nga jël sa kurus wirda inna ahtaynaakal kawsara ba saar wa jeex 1000 fois muy junni yoon boo noppee nga fanaanoo guro ya boo xëyee nga ñaan sa soxla ca këyit woowa ngay lijjanti bu dee passeport bu dee visa bu dee diplôme bu dee këyit gu mën di doon wala sax nga nekk bitim réew ngay lijjanti këyit yay tax nga walaa bul fa boo xëyee nga ñaan ci sa soxla nga saraxe ko bu fekkee fa nga nekk ca Europe am nga fa say mbokki sénégalais yoo xam ne mën nga leen koo sarax wala say mbokki ñoo bokk réew ma xam nañ loola nga sarax leen ko
bu naree compliqué nag CP ko mu ñëw Sénégal na nga ko casque ci CP yónnee ko Sénégal ku la ko mën a saraxeel bu yegsee mu saraxeel la ko. bu fekkee fii nga nekk ci bitim ci biir réew mi it alhamdulilah mu gën a gaaw diir bu gàtt insha allahu taala boo ko defee suñu borom dana la xéewaleel lépp loo xam ne dafa jëm ci wàllu kayit.